daleen ak jàmm ci seen bii di Makan bi TV Makan bi TV di leen indi ay information yu wér te wóor ca tàng ba di la wax ne kat nga daal di abonné bés cloche de notification bi pour vidéo bi dugal rek ngeen mën cee jot. Assalamualaikum sama gars, j'espère que vous allez bien. Campagne ba tàmbali na, Bassirou Diomaye Faye bat tous les records ca akapes kon la woote mbooloo mu takku fekk ko fa. akapes booba ca la Bassirou Diomaye Faye xamle ne programme am bokk na ci génnee premier ministre laal vice-président. toog ba mu yàgg démb rek ñi naan libéré nañ Sonko ndakate diversion la woon moom Bassirou Diomaye Faye Sénégal ñoo ko ne doo fi waxe ci mboolem 19 candidats yi moom képp kott dong lañu autorisé wul mu jël parole ca RTS. Babacar Diagne ñëw di expliquer lu waral loola walaay ñooñ Bassirou Diomaye Faye ak ñooñ Amadou Ba ca parcelle démb xeex nañ fa ba gobar génn parce que génn mbar ay xeex ak yooyu violence bi tàmbali nag campagne bi Amadou Ba mooma waa APR niñ koy def ak niñ ko seetaane ñaaw na loolu journal bi bind daal ne même Farba Ngom directeur de campagne am ci bi muy tàmbali ñëwut maintenant Pape Malick Ndour ministre de la jeunesse ci Macky Sall Fall es moo fa ñëw directeur yi ñaara fa ñëw Doura Baldé jeneen waaye Mbàkke la ñu waroon a recevoir Amadou Ba ngir meeting d'ouverture waa Mbàkke yi dañ koo ragal recevoir ngir bañ président Macky Sall dóor leen ay yar président Macky Sall moom ñu ne duggoon na Maroc xool mbir yi dellu si waat fa mu war a dëkk quoi logement bu es bi Anta Babacar Ngom Idrissa Seck Khalifa Ababacar Sall Déthié Fall Mame Boye Diao Serigne Mboup ñooñu seen campagne yi tàmbali bi toj na Aliou Mamadou Diagne rajaxe na walaay koor gi Sénégal am na ñuy woor tey am na ñu ne ëllëg la ñuy woor ñuy woor tey nag Kër Massar la ñu gisee leer waaye ñeneen déggee ko feneen daal ci li ma dégg bu commission bi wax waaye gaz manqué na de dund gi seer na ñun nag jàpp ko waaye leen di coupé ba suba dégg